mbokki jullit yi jàkkaarloo ak ñun ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci kilifteefu ak ci ndigalu sëriñ Mamour Mbacke moom sëriñ Abdul Qadir Mbacke Farimatullah. bu ngeen gisee suñu jotaay bii ñu jàkkaarloo ak yéen seen xel dana dem ci bis bu ñu baaxoo amal ci daara ja ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo mos a jaar ci daara ja muy bisu ndaje bu ñu baaxoo amal bu ñu màggalee ba ca ñaari fan ya ba ci ginnaaw suba ja. Serigne Abdul Qadir Mbacke moo ciy jiitu soññee ci ñi nga xamante ni ñoo jaaroon ci daara ja te bokk ci génération bi mujj war a leeral itam lu jëm ci mboolem ñi ñi délégué woon ci gox yu fasanti ko dana ci ñëw leeral ko bu baax a baax a baax. bu ci noppee tamit day ñëw ak Serigne Mouhamadul Fadal moo soññewaat woote itam ci kilifa yi nga xamante ni jaaroon nañ fa commencé ko ci jëmmam ak mboolem ay rakkam ak mboolem njaboot gi nga xamante ni jaaroon nañ fa yëpp. comme niñ ko waxee ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñooy ñi jaaroon ci daara Serigne Mamour Mbacke ñooy am mbégte di yeesalaat ndaje mi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal saa bu ñu màggalee ba ci ñaareelu fan ba ndaje moomu la ñuy woo fàttali mu dëppook alxamis bii di ñëw bu delsee maanaam bu ñu màggalee ba ca ginnaaw suba ga lay daal di doon ca fa ñu ko daan defee muy ca kër Serigne Mamour. ci loolu nag kon ñoo ngi fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoom lañ délégué woon ci béréb yu fasantikoo ku ci mel ne sëñ Abdou Fatah Touré mu nekk ci Ourossogui ak sëriñ Mbaye Ndiaye ak sëñ Abdou Lahad Lo ak sëñ Maam Góor Mbay ñooñu ñu nekk fa nga xam ne mooy Ndakaaru ku ci mel ne sëñ Cheikh Abdou Mbacke ak sëñ Cheikhu Naaja ñoom ñooñu teewal mbooloo mi Kidira ñoom itam ñu ngi leen di soññ bu baax. ñu ngi fàttali ba tey sëñ Maam Mor Seck mi nga xam ne moo ñu teewal Mbuur ak mbooleem mbokki daara yi nekk côté boobu ñëpp ñu ngi leen koy fàttali. di fàttali ba tey mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ne Serigne Cheikh Mbaye mooy ki ñu teewal Italie moom itam ñu ngi ko koy fàttali bu baax. di fàttali ba tey mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba muy sëñ Aliou Samb ak sëñ Jili Seck jiite leen ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali. bu dee fu mel ne Kaolack sëñ Mamoun Thiam mooy ka ñu fa teewaloon ak ci yeneen gox yoo xam ne maanaam waxtu wi du mayee ñu tuddi ñëpp waaye mbokk yëpp ñu ngi leen di fàttali jataay boobu di ñaan sunu borom yóbbu ñu ci jàmm te ñu fekkee ko te tal ko te ànd ak wér. gannaaw loolu nag dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy suñu kilifa gi moom itam mu fàttali ñu tënkal ñu tuuti ci dongab daara bu génn ci daara nan la war a mel ak nan la war a jàppee daara ji te mooy suñu kilifa gi ñu jàkkaar lool muy sëñ Fadilou Jumaada. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant te di leen dalal jàmm bu baax di nuyu sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy borom daara ji di ko jaarale ci loxol sëñ Amdi mi ngeen àndal ak yéen bokk yi ànd yëpp di sant bu baax te di ci gërëm te di ci bëgg ñëw gi ngeen fi ñëw ngir mbirum daara ji bëgg nañ ci lool suñu ko seet na ci guy ndax daara ji buñ koy wax jàpp naa ne man maa tax ndax sëñ Cheikh Mbacke Ségou yàlla na yàlla yokk ay ngërëmam ak ay leeram bañ may booleeg moom maa ngi moom dong la woon kon bu fekkee ñaar dong la ñoom bañ dem ba léegi daara ji ba dikk ba agsi fii kon mel na ne kañu doon boole xam na lu taxoon mu doon ñu boole la taxoon mu doon ñu boole it mooy ndono lii nga xam ne ñoom dañ koo donn daara ji dañ koo donn ci seen waajur donne ko ci waajuram donne ko ci nijaayam nijaayam donne ko ci Sëriñ Tuubaa daara ji ndono la ñoom sañuñ koo bañ ndax seen waajur moom la Sëriñ Tuubaa digaloon mu dem fekki nijaayam ci liggéey boobu mu ko santoon muy alxuraan ci Daaru Alimul Xabiir sant ko mu dem taxawul ko nijaayam ba liggéey boobu mu woon liggéeyal ca daara ja bañ am benn sooxe seen waajur dem taxawu sëñ daam ca daara ja taxawu ko ca njàng ma ak ca liggéey ba ak ca yoru kër ga ak la ca aju ba tax sëñ daam mën a am taluk liggéeyal Sëriñ Tuubaa lii mu bëgg ndax bu du woon loolu
sëñ daam mën na am bëgg gi waaye du am talga nag ndax kër ak borom kër ak li ko sëñ Tuubaa jox ci ay responsabilité fam njabootu boppam jox ko boo amutoon ku ko taxawu ci wàllu woowu liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa mën naa bañ a demee ni mu bëggee waaye nag ba seen waajur ñoom ba mu noppee ci njàngum alxuraan ba ñëw ci sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa defloo ko la mu koy defloo ba gërëm ko la ko delloowaat ci daara ji nag ne ko demal yoral ma daara ji muy liggéey di yor daara ji di ko toppatoo ba jàmmal sëñ daam ba sëñ daam mën a am résultat bii mu am loolee nag doon loolee nag moom lañ doon ñoom ñëpp loolu moo royaat ba ak si sëñ Cheikh mii ak ba sëñ Cheikh nekkatul mu ak si sëñ Mamour mi nga xam ne tey nag moo yore daara ji te yàlla dogal nag mu mate ko lool yàlla na yàlla yàggal ko te dëgëral ko daara ji de bu du woon ak sëñ Tuubaa moomee nga xam ne moo ko diglee bu du woon ak sëñ Ndaam moomee nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa digaloon bu du woon ak seen waajur yi nga xam ne sëñ Tuubaa ko digaloon waaye bu yemoon ci sëñ Mamour mii rek daara ji jara jàppate ba jara fonk ndax sëñ Mamour de yoonu murid wi ñu nekk de mën na maa xam koo ci ëpp alal mën na maa xam koo ci ëpp ay at waaye mënu maa xam koo ko ci gën nag koo ci gën a doon ab taalib bi gën koo bëgg sëñ Tuubaa gën koo fonk lislaam gën koo taxaw ci diini gisuma ko te ku jaar foofu ku jaar ca daara ja xam nga lii ma la wax kon yàlla na ko yàlla sàmmal te aaral na ko te dëgëral na ko kon nag daa jëmmi daara jooju nag moo tax nu daje fii nu bëgg nag képp koo xam ne kii mas ngaa jaar ci daara ji xamee fi wenn araf képp wenn araf woowee bul ko xeeb na nga delloo njukkal li ñëw jàpp ci daara ji ba li sëñ Tuubaa bëggaloon ko sëñ daam bëggaloon ko ay waajuram loolee ñu amee ko noonee loolu nag ala kulli leen day am ndax sampub sëñ Tuubaa du naay ku yàlla na la dimbale ku ne nag yaay bokk ci ña koy taxawal waaye fokk mu taxaw dafa gën a neex nag sampub sëñ Tuubaa bii nga jaar ci ba tibbe fi demaat ba yàgg nga delloo siwaat ay mat tegaat ko ci taal bi mu gën a jàpp ba li sëñ Tuubaa bëggoon am te mu jaaree sa loxo loolu dafa neex waaye sëñ Tuubaa moom li mu bëgg am daara ji day dem kenn mënta tee mu dem waaye nag yéene woon naa nag mboolem ku fi mas jaar ku ne liñ fi amee ci ay tuyaaba ñii fi jaaroon ci daara ji jël ko moo gën keneen di ko jël kon noo ngi soñu ñëpp ci daara ji nañ dellusiwaat bu baax jàppaat ci daara ji taxawal ko te xam ne daara tumuraanke wut kët bu tumurankee rek ñooñ daara ñoo ko tumurankeel ndax nag kenn ku ci nekk tibbe nga fi yóbbu fa barke boo xam ne bii wóor na ne barke boobu boo ko delloosiwaat ci daara du bokk ci ñiy tumuranke kon daara lu ko dal kat buñ ko jiñ kenn nan ko jiñ ñun waa daara ndax nag daara moom lim am lépp jox nañu ko jox nañu barkeem jox nañu léppam jox nañu kenn ku ci nekk boo jaaree ci daara ji fa nga dem xam nga ne am na loola daara defal loo xam ne daara donc ko man loolee nag la ci am solo mooy wàññeeku delloosil ko léegi laay wax naan man damaa jaaxle ci daara ndax ñi jóge ci daara ñi ci ëpp nanguwuñoo delloo dara ci daara te fi ne ñii fi nekkal nguur gi nga xam ne alal jii ñuy dajale daara ak ñëpp a ko fa dajale moom ko fi ne buñ ci bëggoon a jox daara rek nga daan gis nit ñi naan nit ñi ñoo koy gàntal léegi duñ nangu gouvernement bi defal daara dara ba noppi ñoom duñ defal daara dara ba noppi nag bëgg daara defal leen dara yooyu nag mat naa xoolaat bu baax daal dama bëggoon nu góorgóorluwaat bu baax daara yi nu jàppaat ko te xam ne moom lañ am te mooy sunu ndono te it moo taxoon sëñ Tuubaa di sañ ci dëkkam bii daara loo fi gis lu nekk dafay wàll si dong waaye sëñ bi woowu ko fi loolaa mun da ñàkk daara fekk si dëkk bi waaye dëkk bi moom daara la kon noo ngi soññ ñëpp te leen xamal ne de sëñ Mamoor de li man lépp def na ko ci dencul dara lu muy denc lépp li ma am def na ko ci daara def na ci waxtoom def na ci alalam def na ci dooleem def na ci xelam def na ci man-manam def na ci bëgg-bëggam def na ci taam def na ci léppam dencelul daara doo dox ba dajeeg moom fenn daara rek faa boo ko laajee ma ngi ca daara ja yàlla nga koy suturaal nag waaye dafa fekk na nag bu sañoon ñëpp ñi mu ko bokkaloon la ca yàlla nar a fay ëllëg ba ëllëgee nu bokk loolu nag li nu koy mën a may mooy nu àndandoo nag ñun ñëpp jàppandoo ci daara ji yéen ñi nga xam ne yéen a fi jaaroon te nga xam ne ay kilifa ngeen bu kenn ëppale sa bopp fa nga jëli woon barke ba nga delloowaat fa suuxataat ko sampaat ko ndax kenn ku ci nekk barke bi nga yor ca daara ji nga ko jëlee kon nag bu kenn ëppale sa bopp kon noo ngi soññaat ñëpp yëf yi daal nga noonu jàpp leen bu baax te xam ne sampub sëñ Tuubaa la sampub sëñ Tuubaa nag moom li wérte woo day jebbi rek ku yàlla nar a defal tawfeex nag yaay bokk ci ña koy jebbal kon nag noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm noo ngi leen di ñaanal yàlla jàpp taxu leen sàmm leen te jàppale sëñ Mamoor ba daara ji fa mu ko bëgg a àggale mu àgg ko fa ci barkeb sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo
ni ko sëriñ bi leerale sëñ Mouhamadul Fadal ak sëñ Abdul Qadir woote baa ngi noonu war a dajeek alxamis le 8 incha allah bu ñu màggalee ba ci ginnaaw suba. programme bi nag nii lay demee 15 heures ñu commencé dalal gan ñi bu ñu demee ba julli tàkkusaan ba noppi génn ci jotaay bi commencé ko jàng alquranul karim tijjee ko bu ñu noppee itam danañ fa amal waxtaanu diine wu am solo woo xamante ni ci taxawaayu sëriñ Jili Abdul Qadir Mbàkke mi nga xamante ni sëriñ bi it dana ko teewe bu ñu demee ba julli timis ba noppi sëriñ bi ñaanal mbooloo mi ñu yeewi ko incha allahu taala. ñu ngi ci sàkku teewaayu mboolem mbokk yi rek ak mboolem koo xamante ni daara ñor na la ak di leen fàttali addiya yi yéen ñi fi jaaroon ñëpp li leen fàttali daal lépp ngeen xam ne seenu bis la comme ni ko sëriñ bi waxee rek képp ku lu baax ñor daal bis baa ngi nii sa bis la sëriñ bi ñun ñëpp la fi nekkal kenn ku nekk def na ci yow loo xamante ni mënu koo fay kon daal ñu ngi koy fàttali mboolem mbokk yi rek ak mboolem waajuru donga yi ak bépp donga boo xamante ni mos nga fay jaar donte ka benn fan la donte ka benn guddi la incha allahu taala kon woote baa ngoog yàlla nañ ci tase